heure bu ñu xoolee heure bu nekk ñi ngi xoolaat te loolu la ñuy gis Ousmane incha allahu rabbi ëllëgam mooy doon président de la république rek wallahi alazim ëllëgam mooy doon président de la république ci réew mii nii te ëllëgam mooy yàggul de mooy 2024 bii nii tey donc ba tey rek ku xam mouvement boobu tamit xam ko ne jox nañ loxo président Ousmane Sonko lan moo tax ngeen choisir président Ousmane Sonko du jox loxo Ousmane waaye jox loxo dëgg la dëgg ndeysaan ndax sunu wayjuru alxaaji Ibrahima alxalifa yal na yàlla yokku leeram jamono ya Ablaye Wade tollee fii nii réew mi ñu naan dana tàkk ak du tàkk dafa yëkkati woon kàddoom làmmiñam ci turu doomam ci taawam muy Mouhamad Ibrahim télé yépp ñëw teg ko mu wax Ablaye Wade liy dëgg ñu ne ko réew mii muy Sénégal moom lañ am comme ni ma ko waxee woon bëgguñ ko ko taal dëgg lañ fi bëgg lii ngay jaay nit ñi doole la ba ko li nga waroon a def nga ko ba pare bàyyi réew mi mu dem ci jàmm organiser ay élections yu normal ñi ci war a bokk ñi war ki gagné nga félicité ko yow xam nga ne waratoo bokk nga bàyyi réew mi dem sa yoon yaakaar naa adduna bi yëpp déggoon nañ loolu télé yëpp di ko wax ba tey jii nii ñëpp dañ koy wax kon du féetee loola la rek ndax booba itam Alaaji Ibrahima loolu la doon dégg ne dafa féetee nee naa la moo fal Macky Sall te moo remplacé Abdoulaye Wade kon dañoo wax xëy na kanaa kon dañ doon wax naan moo féetee waaw kon tabaarakallaahu waaye président Macky Sall nag na bàyyi xel Alaaji Ibrahima li mu ko daan wax li mu waxoon Abdoulaye Wade ba mu fiy jógee ñu ngi ko koy bàyyiloo xel waaw ak moom itam ba mu ñëwee li mu waxoon xalif ba na ci bàyyi xel bu baax a baax kon naa wàllu woo ci loolu la waaye daal mouvement bi daal loolu la du Ousmane Sonko waaye dëgg loolu la dëgg loolu moo ci nekk macha allah am na solo donc kon fàttali ba Sonko président Ousmane Sonko ak mouvement bi dëgg moo leen boole par exemple comme ni ko sang bi waxee lan mooy ëllëgu Sonko ak plainte yu bëri yi waaw kanaa ndamati rek ndax ñi ñuy yàgg siifur ñëpp ci internet xam nañ li ñuy wax ñun du nit koo xam ne dañuy waxantu ndax dara jaralul ñu ko du alal ndax bu dee alal bu doon waxantu moo ñuy jox ay millions wax dëgg danañu jox ay milliards ndax suñu maam liggéeyal nañu ko bàyyil nañu fi ay taalibe yoo xam ne ci sunuy baay ak sunuy maam yoo xam ne tey bu ñu soxla woon million am na ñoo xam ne bu ñu yëgoon ne soxla nañ million rek tey léegi ñu daw paqueté ko indi ko te bu ñu ñëwee duñ ci sàkku benn coono pour ñu am ko ci lu du tàllal seen loxo rek ñu taf li ñu wala ñu gërëm leen kese lañ ciy sàkku kon duñ wax mukk ngir dërëm dañuy wax rek ngir réew mi kon loolu daal na ci nit ñi di bàyyi xel Ousmane plainte yu bari yëpp incha allahu rabbi ndam rek la koy jural ba coow la commencé wax naa la léegi dafa am ñu ko bëgg di ko ñaanal di ko ñaanlul ñun amul benn bis bu ñu lu ay nit woo di ñu wax ne ñu ñaanalal Ousmane te maa ci ki ci gën a néew waaw te moom xam na loolu moo tax te dëgg rek la yàlla àndal jaay doole heure boo ko defee nit ki yàlla dana la wan ne la yow amoo doole dana la bàyyi nag ba nga naagu ba nga ne oh fi ne nii jekku naa affaire Adji Sarr bi ñëpp jàppoon nañ ne jekku nañ ko surtout bañ demee bañ naan dañuy dem cour d'appel ak léegi lu ñuy xaar bu demee dañ koy condamné dañ koy def nii dañ koy ana loola kenn déggatu ko te yaakaar naa ne xam nañ ne dossier boobu moom jeex na ci leneen la ñuy wax léegi ne indi nañ beneen maanaam yàlla borom doole la goo xam ne saa yoo nekkee di jaay doole dara moom daf lay bàyyi day mel ni ku lay may jumtukaay ngay def rek ngay def di def mu xëy benn bis rek effacé yàlla bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé déedéet du nu ne dafay effacé dafay rëddaat yow lay effacé kon nañ ci bàyyi xel waaye daal incha allah plainte yi nii du mujj fen la ma doon wax démb moom laay waxaat tey incha allahu rabbi la ñu gisoon moom la ñu gisaat bis bu heure bu ñu xoolee heure bu nekk ñi ngi xoolaat te loolu la ñuy gis Ousmane incha allahu rabbi ëllëgam mooy doon président de la république rek wallahi alazim ëllëgam mooy doon président de la république ci réew mii nii te ëllëgam mooy yàggul de mooy 2024 bii nii xam nga bu ma ne ëllëg nit mën naa toog naan après 2024 keneen mën naa falu mu ñëwaat faluwaat déedéet 2024 bii laa la wax incha allahu rabbi bi hawlillahi wa quwwati ndax xasiida ba ñu wayaloon gaañooña wayal nañ ko ñun ca xabru ba te booba teew na fa ñëw na ziyaara si xadara bi ñu ànd ak moom ñu dem ca xabru ba ñu yëkkatil ko xasiida ba
te incha allahu rabbi te loolu duñ ko bàyyi ba mukk bu soobee yàlla. macha allah.